الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا الامين صلوات الله وسلامه عليه بكو جوليت ني تاي ني نيوك يين سي تومب بو ام سولو موي جيف جو باخ كاج لان نان لي جيف جو باخ لا جيف جو باخ ci mbir yi nga xamni yépp di jëf ju baax dina ca dugg jëf ju baax ci sa ngëm yàlla jëf ju baax ci say jaamu yàlla jëf ju baax ci say jikko jëf ju baax du nit moo naan lii baax na wala mu koy rafetlu waaye dañ ciy xool ñaari chart ñaari chart yooyu su fekkee ni dajaloo na ci jëf ji ñu ni jëf ji jëf ju baax la ju sell la ju yàlla nangu la ñaari charte yooyu su ci amut wala benn ci ñoom ñaar faddu kenn du ko tudde jëf ju baax waaye leneen lan koy tudde imma ñu tudde ko bokkaale wala ñu tudde ko bidaa wala ñu tudde ko leneen waaye yoratul turu jëf ju baax beneen tur la yor kon xam charte yooyu lu am solo la ndax ñun ñëpp bëgg jëf ju baax ñun ñëpp bëgg sax ci lu baax sart bu njëkk bi mooy lan mooy jaamu yàlla ji ngay def jëf ji ngay jëf na sell yàlla dong tax bu keneen tax bu ci ngistal bu ci déggatal bu ci def lenn def ko te yàlla tax booy jaamu yàlla sellal ko borom bi subhanahu wa taala ndax nee na digal lu ma leen lu dul lool وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين يالا نينا ديغلوما لين لول نين جامو ما تسلل جامو كي نдах سوتي ديفه لنين ولا nga dugal ci kenen wala nga law ci kenen yalla sax da ko dul nangou far kon selal ko to yalla tax yalla waxna ci hadithul qudsi bo xamni yonente bi sallallahu alayhi wasallam netali nako al imam muslim genne ko ci as sahih muy terem bobu yalla ni ana aghna ash-shuraka'a 'an ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'a ghayri taraktuhu wa shirka neena man may ki gëna mëna doylu lanen lu may bolel kanen kun may bolel kanen kun may jaxasel ci jëf jun may jëfal bépp jëf bu ma nit jëfal wala jinne jaxasa ci keneen boole ci keneen laaw ci keneen nee na ma bàyyi ko moom te yàlla lu mu génne boppam bu boobaa loolu du nekk lu baax waaye musiba lay doon te loolu nag ñépp ci yam ñàkk sellal ak bokkaale baaxul ci kenn du ki am alal di ko ñàkk mani du ko am xam-xam wala ko amul xam-xam waaye mani ba ci ab yonent sax nag su bokkaale woon yàlla woon ko ko sunu yonent rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mooy ki gën ci doomu aadama alayhi salaatu wa salaam parce que moo ko wax ci xadis bu wér ana sayidu waladi aadama wala faxr yonent boobu nga xam ni moom la yàlla defal faveur yooyu mu gën ñépp yàlla gën ko fonk keneen ko dul moom yàlla joqar bi ne ko ci alquran ni ko yow yonente bi la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alxasirin mu ne ko yow ba ci yonente bi soo bokkaale woon yàlla keneen ku dul moom nee na dinaa mabbal say jëf te ëllëg yowm alqiyam da ngay perte doo fa am lenn lu lay fay kon keneen ku dul moom taxatul ñuy wax charte boobu mooy ikhlaas wéetal borom bi subhanahu wa taala sori lépp loo xam ne bokkaale la ñaareelu charte bi mooy li ngay def nga am ci ndigal ndigal bi mooy lan mooy nga jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax la ni la nii nga koy defee waxtu sàngam nga koy def bërëb sàngam nga koy defee lim sàngam nga koy def su fekkee ni am na lim am na bërëb bu nu ko tënk am na waxtu woon ko tënk am na
defin buñ ko teunk kon yonent bi sallallahu alaihi wasallam mo lay jox digal nga jëfé ko nam la ko santé mu nekk jëf ju baax julli ñepp xam nañ ne lu baax la tay nit ki bu doon julli selal ko lol ñu ne ah charte bu ñëk bi dem matena waye mu ni man dal donte yonent bi ñent rakala no jangal tisbar waye yonent bi dina xamni wax deug yalla man fonkona ko te nanguna lim ñu sante man tisbar bi juroom ben rakala koy def bu boba waxuma dañi jël ñaari rakaya ni baxul ñaari rakaya ñent rakay yépp ben du ca bax lepp lan lay sanni wat lutax parce que dang ko defé ci no xamni amo ci ndigal ci no xamni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jangale lu wul ko nonu waye ci lim bo xamni dafa wessu lim bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tankon lolou motax yonent bi wax ci hadithu aisha mu ñew ci sahih bukhari ak sahih muslim muni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad suñu diine ji suñu sharia bi ku ci sos lenen lu ci bokul lenen lu yonent bi jangale wul dan la koy dello pour lako dello di say dongo nga cey yek ak ëlëk yowmal qiyam bertange yalla ci yalla musal ci benen netali muni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad kep ku jëf jëf jo xamni bokul ci sunna yaron nabi sallallahu alayhi wasallam dan la koy dello ñaari netal yoy lu tax boole ko am solo ndax bo ne ku sos ci diine ji kenen man na ñew ni man ka li sosumako dama ñew fekk ko fi waye bi ngi ko fi fekke no def man abi mako fekke dama ko jëfé ñu ne la kon yewit benen netali bi ñew na moy man amila kep ku jëf kon nañu gor gor lu bu baaxa baax ci selal suni jaamu yalla waye nañu gor gor lu bu baaxa baax defé ko niko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam jangale suko defé ñu man ci am tiyaba yalla nangul ñuko ëlëk bu ndeme yowmal qiyam fekk ko fa te lolu yomb na borom bi nañ ci gor gor lu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.